leen wax ni ngeen wéy di abonné rek abonné nag lu yomb la bouton bu xonk boobu boo ko bësee rek maanaam bouton bu xonk bi nga xam ne moom lañ bind abonné boo ko bësee rek maanaam abonné nga boo noppee nga bind nga bës maanaam bouton maanaam tout les notification boo ko bësee dana tax maanaam lépp luñ dugal ci seen bi rek nga bokk ci ñi nga xam ne ñoo koy njëkk gis boo noppee tamit di leen wax ni maanaam ñii di seen tey partager vidéo yi tey seetaan vidéo yi ba mu jeex ndax bokk na ci li nga xam ne moo lay may doole bu ko defee yéen ñi nga xam ne tamit yéene laajte maanaam njàngaleem Cheikh Abdou Salam Diène mi ci tasawur si xaar ak jawhar nafis ndax ñu ci bëri dañuy wax ne maanaam duñ gis tasawur si xaar bi ak lenn ci darase jawhar nafis waaye boo leen duggee ci canal YouTube bi fiñ bind playlist yi boo leen ko xoolee maanaam boo leen ajee tuuti rek day gis fiñ bind talabul ilmi faridatun xam-xam foofu boobu duggee rek mbooleem lu ñu mës a dóor rek dañuy def tasawur si xaar bu tàmbalee ci tasawur si xaar ba ci bopp bi maanaam fa mu tàmbalee ba ci fin bi lépp ngi fi ak jawhar nafis bi tamit fa mu tàmbalee maanaam ba fa mu yem lépp ngi ci bàyyiwuñ ci dara nañ bi nga xam ne moom lañ tàmbalee dugal tamit boo fa duggee di nga gis liñ ci jot a dugal te incha allah bëgg nañu àggal lépp ak téere yëpp yi nga xam ne sëñ moom la def ba ci maxaaruxu niira nag mu nuyeer sudu rek maayxabul xuddus ak masaalik yu yëpp incha allahu taala bëgg nañ ko faa dugal ak yeneen ndax loolu bokk na ci ñi nga xam ni bokk na ci li nga xam ne mooy dimbali ñi nga xam ne ñooy maanaam ñooy topp jàngale mi kon di wax ne wasalaamaaleykum wa rahmatullah wala tukassir bul di baril xaytu kunta foofu mën a nekk allahwa po wa daxka ak ree maa taxarrukin ànd ak yëngutu wala xawa ak ay caaxaan mooy ay nen rek wala tukassir bul di baril xaytu kunta foofu mën a nekk allahwa po wa daxka ak ree maa taxarrukin ànd ak yëngutu wala xawa ak caaxaan mu ni foo mën a nekk ak foo mën a toog bul di fo wala ngay dox di tex-texi di ree mbaa ngay yëngutu bu bari di def ay caaxaan wala itiraaba ak baj-baji wa tataawula ak yoqamtiku ila tatallu in jëm ci yër ala xafiyin ci lu nëbbu mus jalan boole seen mooy lu mën a doon rek walaatu kasir waaw wala istiraaba ak wala istiraaba ak baj-baji wa tataawula ak yoqamtiku ila tatallu in jëm ci yër ala xafiyin ci lu nëbbu mus jalaa boole seen fa innahu ni ki moom alaamata taysi màndargam tooy la banaa feeñ na alaamata taysi di màndargam tooy wa xiifatal aqli ak woyofu xel li man taawadaa ñeel ka baaxoo na ko fa innahu ni ki moom badaa feeñ na alaamata taysi di màndargam tooy wa xiifatal aqli ak woyofu xel li man ñeel ka nga xam ne taawada baaxoo na ko mu wax ni bul di bari li itam di baj-bajee koy dox di yoqamti koo ko yëre fekk lu ñu muur nga di ko yëre wala luñ cornet ngay jéem a xam lu mu doon wala loo xam ne ab rideau ko sàng ngay indi rideau bi di ko xool di dañ kumpa lu mu mën a doon rek daal na nga wattandiku di ko def ndax loolu ci màndargam tooy la tooy mooy dese rek mooy ñàkk xorom rek tooy ak xel mu des moom la foo gisee maanaam nit ku koy def rek dañuy daal jàpp ni da ngay jekki-jekki rek di ko de moo kii xanaa yaramam daa neexut foo gisee ku mel noonu rek ñaare loolaa cay tege koo xam ne day dox di yoqamti koo ko juutee ko yëree ko kii foo gis ku ko baaxoo rek bu la fekkee ci biir nit boo toogee tuuti rek soo nee calit léegi nga dégg ku ne moo kii xanaa yaramam daa neexut wala su dee koo ànd la ñu ne la waaw kii moom xanaa dafa xaw a dese ndax melokaan wa ci boppam mooy laaj loolu loo xam ne ni nag boo ko defee ci màndarga mi ñu lay jox mooy deseek ak xel mu des kooku ku ne xam na ni bokkul ci ay teggin mu ni bokkul na nga nekk la dal majlis si fa jataay ba saakinal jasad di aji dal ji aw yaram wala simi te ngay taqoog aw sumta noppi bi araadin ci gaaral tu fat kon njëriñeef la wasbir te ngay muñ ala sabbi ci ŋàññi wala tujib bul wuyu ahad kenn wa kun na nga nekk
kama qaala ni ki mu waxe al adibu aji xal aji xam aji yaruje wala xat moom it ba tey ab tàmbali bu wax la wax ju daanoo gudd la dana ñëwi wakun na nga nekk la dal majlis ci fas jataay ba saakinal jasad di aji dal ji aw yaram wala simi te nga taqoog as sumta noppi bi iraadin ci gaar la tufat kon njariñeef la wasbir te nga muñ ala sabbi ci ŋàññi wala tujib bul wuyu ahadun kenn wakun na nga nekk kama qaala ni ki mu waxe al adibu aji yaruje wala xat mu ni soo toogee ci ab jataay na nga dal bul dox di baj bajee ka juut juutee ka waddantu na nga jàpp saw làmmiñ itam bul dox di wax rek di ratatati coow rek kooku bul ko def su fekkente ni bii nit wax na la wax ju ñaawit bul ko wuyu na nga def ni waxkat ku yaru ko lam waxoon ni wala xat li mu waxoon nag wala xat rek la wax wala xat ji dana dikk wax ji dana daanu ji ca kanam lu tax mu ne la ku la saaga bul fayu ku la ŋàññi bul ko wuyu xanaa lii ñu bëgg a ñëw it ngir at tasaabubu ŋàññente ma at takaasubi ànd ak fenante min aqbaxil xisaali mi ngi bokk ci gën jaa boni jikko kat tadaaru bi lu deme ni ki dóorante it ngir at tasaabubu ŋàññente kii def naa masque gi ci kaw lay war a maas tasaabubu la yaakaar naa su fekkee mool bi nga yor maasu ko foofu def naa foofu lay maas ma at takaasu bi ànd ak fenante min aqbaxil xisaali mi ngi bokk ci gën jaa boni jikko ma at tadaaru bi ànd ak dóorante kat tadaaru bi ni ki dóorante mu wax ni li tax ma ni la ku la saaga bul fayu ku la ŋàññi bul ko wuyu mooy dox di saagante wala ngay ŋàññeente wala ngay waxante fen nga kàcc nga loolu wax ju ñaaw dafa bokk ci jikko yi gën a bon gën a yiwadi rawatina nag dóorante di xeex moom des ko jëlale wa kasratu doxki baril ay ree tumiitu dana rey xalban ab xol fa qallilan na ngay néewal ab doxka reeja tur di kon da nga gërëmloo araba boor ba wa kasratu doxki baril ay ree tumiitu dana rey xalban xol wala alxalba xol fa qallilan na ngay néewal ab doxka ree tur di kon da nga gërëmloo araba buur ba reeju bari day rey ab xol kon gannaaw day rey ab xol nag na nga néewal say ree ndax yàlla gërëm la yaa ni dana mu jublu anna min al adabi ni ki bokk na ci ay teggin al mardi yi yadi yu ñu gërëm allah tuksira ba ngay bañ a baril allahwa fo aw po wa daxka ak ree wala xawa ak ay caaxaan awil itiraaba ak wala baj-baje wa taxarruka ak yëngatu wa tataawala ak yoqamtiku li tatallu in jëm ci yër alaamaa ci la nga xam ni xafiya nëbb na fa innahu ni ki moom min alaamati tayshi mi ngi bokk ci màndargay tooy mooy ñàkk xorom wa xifatil aqli ak woyofu xel wa kun na nga nekk saakitan di aji noppi maa dumta féeg nekk nga wala féeg sax nga fil majlis ci jataay ba maa dumta féeg sax nga fil majlis ci jataay ba mulaazima sumti di aji taqoo ak noppi illa an tusala ba ndara ñu laaj la an shay'in ci dara
fa tujiba te ngay wuyu anhu ci moom ca lañ la laaj maanaa bi xafdu sawtin nag ci baat bu suufe aw taxtaaja wala nga ajoo ila suaali jëm ci laaj aw talabihi wala sàkkoom fa tatakallama te ngay wàqante ala qadril xaajati ci sa kem aajo wala taziidu bul dolli alaama ca la nga xam ni taxtarru da nga loru ilayhi ci moom min walika ci loolu fa inna fi sumti ni ki nekk na ci noppi sitran sutura wa raaxatan akub nooflaay kama qiila ni ki ñu waxe dañoo wax ni usturi na ngay suturaal al ayba ayib mastataata sa kem kàttan bi somtin ci noppi inna fi somti ni ki nekk na ci noppi raaxatan ab nooflaay li samooti ñeel way noppi wajaal yi na nga def ak sumta noppi ina ayita ndem lott nga ci tontu jawaaban muy sa tontu rubba qawlin bari na ay wax jawaabu yoo xam ne tontam fi sukkuuti nekk na ci noppi usturi na ngay suturaal al ayba ayib mastataata sa kem kàttan nga defee ko nag bi sumtin ci noppi inna fi sumti nekk na ci noppi raaxatan ak nooflaay li samuti ñel way noppi wajaali na nga def ak sumta noppi ina ayit ndem lott nga ci tontu jawaabam muy sa tontu rubba qawlin bariwaana ay wax jawaabu loolu tontam fi sukkuti nekk na ci noppi dafa wax ni na ngay suturaal ayib yi ci noppi ndax noppi ab noof laaya ngi ci bu rëy su fekkente ni bii dangaa dem ba tontu jot mën laa tontu defal noppi muy sa tontu ndax bari na wax yoo xam ne nii noppi mooy tontoom mu wax ne wa fil xikmati nekk na ci xekam waxoon nañ la lan mooy xekam ca bopp téere ba xekam nee na law kaana doonte nekkoon na alkalaamu wax fiddatan di xaalis la kaana ko nekk as sukuutu noppi dahaban di wurus maanaam bu fekkee wax baax naa baax doonte wax daa baaxoon a baax ba mel ni wurus ba mel ni xaalis noppi dana ko gën a gën ba mel ni wurus gën a xaalis ne la wax ju bari ne la noppi gën a wax ju bari wa ida jaahalaka ndem réere na la ahadun kenn fa aarit na nga dëddu anhu ci moom wala simita nga taqoog as sumta noppi kama qaala ni ki mu waxe allahu yàlla taala kawe na wa aarit na ngay dëddu anil jaahilina ci way réer yi wa ida xaatabahum leen waxante na ak ñoom aljaahiluuna way réer yi qaalu ñu wax ni salaaman sunu kudd jàmm la ràcc kama qaala ni ki mu waxe ashaa'iru aj waykat wa walaxat dañ la waxoon ci ginnaaw ne la kama qaala al adibu walaxat jooju moo nekk nii waykat wa la mu waxoon fii lañ ko àggalee waykat wa dafa wax ne walaqad amurru ala laimi yasubbuni wa a'ifu thumma aqulu laa yaani nii walaqad amurru amaana ba ma rombee ala laimi ci saay-saay ba laim mooy ku bon rek yasubbuni mu di ma ŋàññi di ma wax lu ñaaw wa a'ifu te ma dumoyu thumma aqulu topp ma wax ne laa yaani ni jubluwuma amaana léeg-léeg mu romb ab saay-saay mu di ma wax yoo xam ne wax yu rafetul la su ko defee damay dumóor ne xëy na daal jubluwuma ci xëy na keneen la jublu bañ caa am soxla dem
mu ni loolu waykat wi wax defal ni waykat wi wa anna tasaabuba ni ki ŋàññante wa takaasuba ak fenante muy weddante ay wax min aqbaxil xisaali mi ngi bokk ci jikko yi gën a bon wa aqbaxil axwaali ak jëf yi gën a bon wa anna kasrata daxki ak ni ki bari ay ree tumiitu dana rey alqalba xol fa in aradta ndeem namm nga an tafuusa ba ngay taxe bi rida rabbika ci sa ngërëmal borom fa qallili na nga néewal addaxka reeja qaala wax na allahu yàlla taala kawe na fal yadxaku na ngeen di ree qalilan lu néew fal yadxaku na ngeen di ree qalilan lu néew mu ni wa in tujaalis ndem di nga jekkiwaale man ka nga xam ne yakunu dana nekk azama di gën a mage min ka ci yow fala tadxak bul ree ada tabassuma ci lu dul muuñ wa fil kalaami ci wax maahu ànd ak moom wala nga ni wala takun bul nekk fil kalaami ci ay wax maahu ànd ak moom mustarsilan di aji yaraslu fa innahu niki moom lam yaxsuni rafetut wala takun bul nekk fil kalaami ci ay wax maahu ànd ak moom mustarsilan di aji yaraslu fa innahu niki moom lam yaxsuni rafetut mu wax ni su fekkee dangaa toog ak ku la mat bul dox di tax-taxi di ree rek soo àggee ci ree mënta ñàkk dangay muñ su fekkee yaa ngi waxtaan ak ku la mag itam bul yar xalu rek yaras di soow di ratatati wax rek ba di ko tangal ndax loolu rafetut nooy def xanaa kun na nga nekk saakitan di aji noppi xattaa yu xaawi la ba muy sàkku maanaam ba muy fexe rek kalaam wax min ka ci yow su boobaa nag fa xaatib na nga waxanteeg moom idan boobee qadral maram kem càkkuteefam kun na nga nekk saakitan di aji noppi xattaa yu xaawi la ba muy fexe ba muy sàkku rek maanaam fexe la baat bi firi waaye sàkku lay taxawee fii kalaamun wax min ka ci yow fa xaatibhu te ngay wàqanteeg moom idan boobee qadral maram kem càkkute fi soo toogee ak ku la mag dangay noppi ba mu laaj la nga soog ko tontu lu tolloo képp ak la mu la laaj waaye bu ca dolli dara fa innahu ni ki loolu yi ma la wax fa innahu ni ki moom lay firi fa innahu ni ki moom al adabu mooy teggin fastaamil na nga jëfandikoo bii ci moom fii xaqihi ci xaqam xiina idin boobee wanta bihi yeewul fa innahu ni ki moom al adabu mooy teggin fastaamil na nga jëfandikoo bii ci moom fii xaqihi ci xaqam xiina idin boobee wanta bihi yeewul wa in jafaaka ndem bécc ngéeneel na la fax tamit na nga yanu jëf wataxoo bécc ngéenam nga wa in xafaa ndem rëcc na fal tas suran na nga suturaal xaf wataxoo rëccam nga wa in jafaa ndem bécc ngéen la am na ñu koy wax bécc ngéel am ñuy wax bécc ngéeneel fax tamit na nga yanu jëf wataxoo bécc ngéeneelam nga wa in xafaa ndem rëcc na faltas suran na ngay suturaal xaf wataxoo rëcc rëccam nga dafa wax ni su fekkente ni bii nekk nga ak mag
wala koo mën a nekkal rek su fekkee daf laa xaw a mankil wala mu xaw laa doyadil daal bul ko topp na nga ko wéer ci kaw rek ni xëy na daa juum wala saat daf ko fàtte wala dara na nga ko na nga ko jéggal daal te bañ koo topp su fekkee def na njuum te itam wala mu def lu ko yóbbe kersa na nga ko suturaal te nëbbal ko njuumte la te seet ko ci bu doon yow jamono yi may jàng téere bi am na lu ñu nettali yoon foofu menn mag mu baax moo xam ne ci saxaaba yonent bi la woon ci ñu baax ñu jiituña doonoon kilifa jullit yi daan dikk si moom di ko laaj si ci mbirum diine mu di leen tontu benn bis nag am ku dikk ci moom di ko laaj ba mu àggee suuf toog di jàmmante ak moom yàlla dogal am njàppam toj ca kaw mu xaw a rus ni cell waxut mag mu baax mi ma lay wax toog waxut soxlaam mu daal di xam ni rëccale gi mu rëccale moo tax mu am kersay wax mu seet na mu koy ruccantee xamu ko mu jàkki-jàkki ne ko waxal ca kaw nopp yi daa neexul de boo demee xam naa yaa ngi wax rek waaye dégguma ko boo waxut ca kaw du ma ko dégg wan ko ne ko maanaam dégguma li nga def ba mu ko defee kooko defe naa jigéen la woon sax ki doon laaj mu daal di jàpp ci xelam ni xëy na li jib dégg ko sëriñ bi dégg ko mu soog a xaw a kersaam xaw a wàññiku mu soog a laaj ki mu doon laaj la mu ko doon laaj moo gën a neexi nopp waaye nag xam na ni ci diggante su doy waar la soxna si toll te bëgg na ko ruccanti xamut nu muy def mu ne ko saay nopp dafa neexut waxal ca kaw boo waxut ca kaw du ma ko dégg wan ko ne ko dégguma ko lu mel noonu moom la ñu jubloo wax fii ne la wa in hafa fal tasturan hafwatahu su fekkee da ngaa nekk ak nit ba lu mel noonu dal ko wala daal dara gaar ko loo xam ne ni njuumte la wala rëq-rëq na nga seet noo ko ruccantee ak noo ko ca jàllale ak noo ko bañ a toppe loola ak noo ko suturaale ba kenn bañ koo xam ndax su fekkonte ne yow da nga ko soxla keneen ku mu daloon ci jataay boobu it nag dana aajowoo loolu am fa ba tax na noonu kooku def la ñu bëgg ku koy jëfandikoo ci barab bu demee noonu nii ak mbir mu méngoog moom yi gën naa dëral li muy wax sax ci liy bëgg dikk ndax nee na wala tazal bul dañ mu'taziran di aji dog ngànt ilayhi ci moom wala takun bul nekk za ghadabin di borom mer alayhi ci moom wala tazal bul dañ mu'taziran di aji dog ngànt ilayhi ci moom wala takun bul nekk za ghadabin di borom mer alayhi ci moom maanaam nit koo nekkal ku ne rek su fekkente ni bii def na la lu dul noona wala mu xaw laa ñàkk yitte wala sax defuloo ko sax waaye xaw naa am as ndog maanaam as ker sa xaw na koo dab ci biir wax wala ci biir jëf kooku na nga seet noo ko mën a ruccantee nga ruccanti ko noo mën a bañ a jàppe loola wala nga mën koo mëppal suturaal ko na nga ko def ak lu ma mën a doon nag te seet loo ko layale ak loo ngànt loo ko layale ba wutal ko aw lay te bul ko mere nag bul def ko gaaw a mer bul defit koo xam ni da ngay dox di jàpp mer ndax jàpp mer baaxul ndax soo seetee ni waxtu bu nekk li la nit ki def imma daf laa tooñ aw dalaa ñàkk yitte su la tooñee wala mu ñàkk la yitte ak lu mën a doon yow itam da nga koy def ñeneen moo tax kon nag dañuy delluwaat ci bopp téere ba lam la waxoon ne la del seet ni nga bëgg nit ñi di ko defee ak yow nga di ko defee ak ñoom ba tey lii dafa dugg ci biir loola lenn lu ne rek su fekkonte ni yow a na ngay bëgg ku loo ko def bu ko nit defee na nga def ak moom noona wala tuwaajihannahu bul jubale ko bin nazari ci xool fii kulli waxtin ci yépp waxtu raamiqan di aji jax bil basari ci xool danaa la wax raamiqan lu mu doon wala tuwaajihannahu bul jubale ko bin nazari ci xool fii kulli waxtin ci yépp waxtu raamiqan di aji jax bil basari ci xool su fekkee yaa ngi toog ak mag bul ko ne jàkk rek di ko xool raamiqan maanaam ja mooy xool boo xam ne bii àndut ak xef àndut ak gestu ni xaj benn yoon rek kooku bul ko def day daal delluwaat ci liñ la waxoon dana nag ne la loolu min alamati taysh daanaka daal ku xaw a yor ay dendandoo ngay nirool ba tax na lu mat a wattu la
toog di xool nit ñi ko xaj benn yoon rek xefoo soo ko defee ku xaw a dama ni yow sax bu yàggee boo tuut dana la ni loo may xoole wala mu ne la xefal te nit du dem ba si ko jàjj yaa nii dana mu jublu anna min al adabi nit ki bokk na ci ay teggin alxasana ya di rafet alla tadxaka ba ngay bañ a ree abadan faw bi xadarati man ci teewaayub ka nga xam ni huwa moom akbaru moo gën a mage min ka ci yow illa tabassuman ndare mooñ wa alla tastarsila ak ba ngay bañ a yaraslu fil kalaami ci ay wax maahu ànd ak moom illa an yatluba ndare bu mu sàkkoo dalika loolu min ka ci yow fa tatakallama bu ko defee nga wax maahu ànd ak moom ala qadri ma ci kem la nga xam ne talaba sàkku na ko fa innahu ni ki moom al adabu mooy ay taggin fi xaq yi ci àqam xiina idin boobee wa ida jafaaka ndem bëccingeel na la faxtamil na nga yanu jafootahu bëccingeelam nga wa atadir te ngay doog ngànt ilayhi ci moom wala tuwaajihahu bul jubale ko bi basarika ci sab gis sab xool maana wala tuksiri bul baril an wara xool ba ilayhi jëme ci moom fa dalika loolu laysa bi adabin déet muy bokk ci ay teggin wa in xaawalte ndem sàkku nga minal qiyaamu jóg minal majlisi ci ab jataay fa qum na nga jóg ala labaqatin ci ak tenkooñ waxtal qiyaami ci waxtu jóg wa in xaawalte ndem sàkku nga qiyaamun jóg minal majlisi ci ab jataay fa qum na nga jóg ala labaqatin ci ak tenkooñ waxtal qiyaami ci waxtu jóg ga su fekkente ne dangaa toog ci aw biiru nit ba mu yàgg ngay jóg na nga jóg ndànk te bul jekki-jekki ni bëreet rek wala takum dul nekk min sàmm ci foofee zariyat turaab di aji jëri suuf ala wujuhihim ci seen kanam di xul fi ngir ak wuuteem sawaab ak jub wala takun bul nekk min sàmm ci foofee zariyat turaab di aji jëri suuf ala wujuhihim ci seen kanam li xul fii ngir ak wuuteem ak sawaaba jub soo toogee ci biir nit bay jóg da ngay jóg ndànk waaye bul jekki-jekki ni bëreet rek di xëpp nit ñi suuf di leen fat mbaa bu fay kaas nekkee nga di ko toj wala ngay fay damm ak laltu mbaa nga di fa yàq dara da ngay jekki-jekki jóg ndànk ci kaw ab yar ak i teggin loolu moo gën woyin xadarte ndem man nga laatakum bul nekk zanaw min di boroomi nelaw bayna zawi yaqazatin ci diggante boroomu yeew fil qawmi ci nit ñi wayn qadarte ndem mën nga ko laatakum bul nekk zanaw min di boroomi nelaw bayna zawi yaqazatin ci diggante boroomi yeew fil qawmi ci nit ñi su fekkente ni bii dangaa nekk ci biir mbooloo te gëmmentu soo ko mënee te am ca menn pexe bul nelaw ci biir nit ñi te nit ñi nelawuñu ne yow bu fekkente ni bii ngeen ñëpp da ngeen a gëmmentu di nelaw nag yàgg ñëpp a yem waaye bu fekkente ni bii nit ñi dañoo toog di waxtaan boo ko mënee bokkul ci ay teggin nga tëdd ci seen biir di nelaw fa innahu ni ki moom laysa min al aadabi det muy bokk ci ay teggin lu tax ba bokkul ci ay teggin lu tax ba nelaw ci biir nit bokkul ci ay teggin xanaa id ngir fii nekk na ci maa la nga xam ne fii nekk na ca min la itaab ci yeddeel fa innahu ni ki moom laysa min al aadabi det muy bokk ci ay teggin id ngir fii nekk na ci maa la nga xam ne fii nekk na ca
min al itaabi ci yeddeel li tax ñuy bañ ku nelaw ci biir mbooloo ci biir nit ñu nelawut la ca xew la ca nekk ma nga ca yeddeel ja ca nekk moo tax de su ko aaye am na nag yeddeel dana leer ci kanam yaani dana ma jublu anna min al adabi ni ki bokk na ci ay teggin alxasan yu di rafet an taxtarisa ba ngay wattandiku minan tadriya ci ba ngay jëri at turaaba suuf ala wujuhil jullaasi ci kanam ñi toog ci sa wet ida aradta ndem na mu nga alqiyaama taxaw jóg alqiyaama jóg minal majlisi ci jataay ba fa in aradta ndem na mu nga zalika loolu fa qum na nga jóg bi labaqatin ci ak tenkoñ wala labaqatu tenkoñ nag kala azaqatu ni ki tenkoñ la wasnan ci peese wa maanan ak ci maanaa maanaam daf laa jubla wax rek ne la labaqatu li muy firi moog li xazaqatu di firi benn la mooy ak teey ak ñaw ak tenkoñ rek ak def ndànk wala ta murra bul romb ala wujuhil jullaasi ci kanam ñi toog wa minal adabi bokk na ci ay teggin allaa tanaama ba ngay bañ a nelaw baynal mutayaqidina ci diggante ñuy xoole in istataata ndem mën nga ko su fekkee mën nga ko bu pexee amul nag nga xam ne dangaa gëmmentu ba mënatoo kii te amoo fenn foo nekkit amoo feneen foo nelawee ji nag bu boobaa nag jéem a nelaw rek moo fay sës looy xewet xew waaye da ngay jéem a tëdd nelaw rek fa innahu ni ki loolu yi laysa minal adabi den muy bokk ci ay teggin is ngir li tey mu bokk ci ay teggin nag ak li indi wax ji moom la lay bëgg a wax is ngir fàtte abonné xat taxruju amaana ba mu génne min ka ci yow riixun aw gelaw wala tashu